asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu tey ziare njabootu Cheikh Omar Diop yëpp ñu ngi fii si kër Cheikh Omar Diop bi nekk Ndiobène Mbacke tey jii di première pause teg xeer wi tombeek fukki fan ak juróom ci weeru tabaski tombeek le 15 juillet si teewaayu Serigne Malick mi xalifa Serigne Omar Serigne Cheikh Maguette mi jëwrinam Serigne Khalifa mi yor kàddu kër Serigne Omar ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la seqal kër Serigne Omar ñu ngi nii di tàmbali liggéey bi fii si Ndiobène Mbacke Serigne Cheikh Abdou Aïssam mi ngi si jataay bi Serigne Ibrahima Diop imam Serigne Cheikh Omar moom Cheikh Mohamadul Bachir ak Serigne Cheikh Fati Serigne Cheikh Assane moom Serigne Naar Omar ak mboolem njaboot Cheikh Omar gi ñu mën a teew ñëpp teew na ñu ngi fii si Ndiobène Mbacke di ñaan yàlla nii ñu ko ak tàmbaleeg suñu kilifa yi ñu ngi ñaan si kàttanu Serigne Touba Cheikh Omar mi ñu ko defal ñu ànd ak ñoom liggéey ba mu jeex tàkk te ñoom ñu fekk lépp si barke Cheikh Omar. lépp di liggéey Serigne Omar joxe na fi yeneen ndigal yoo xam ne xaalis ba ñëwoon na muy 1 million bu jóge woon ci yeneen sachet kër Serigne Cheikh Faty commencé woon nañ Touba ci ndigalam mu bëgg mu mel ni kër ni mu ko bëggee ni njaboot gépp bëggee kër Serigne Omar ji bis na ko tey nag joxe na ndigal ñu war a commencé liggéey bi dugal ci alali boppam man de li ma yéem barki démb mooy korog bi mu wootee beneen liggéey bu jëmoon ci kër sëñ ba dafa di 2 millions ne ma lii daaw laa ko dencoon addee sëñ bi la kon liggéey Serigne Omar yii it lenn lu ci ne dana ci jiital alalam di wax mboolem njabootu Serigne Omar gi ci turu mag ñu baax ñi Serigne Khalifa ak mboolem njaboot gi nu àndandoo taxawu liggéey nag du ñàkk ñu ne diw ci surga yi la na ma taxawul liggéey bi lépp lu waay am yut ko sëñ bi directement wala boo ko jaarale ci ñu nit dana ñëw ba ci sëriñ bi ne ko diw wala daayira sàngam wala mbooloo sàngam andi nañ fi nàngam loolu moo tax mu génne addiye ji nga xam ne danoo bëgg a dimbale ngir xam le ñëpp ne lii lu ko ñor la lu waay di def nag njëkk ci sa alal kilifa lu muy def njëkk ci alalam soññ na mbooloo mépp ngir lépp lu waay man lu jëm ci këri Serigne Omar yi nang ko yot ñun nag liñ ci bëgg a dolli ci wàllu plan bi ak maquette bi taxawaay yooyu defoon nañ ko bu yàgg defar nañ fi ay yoon ay maquette waaye lii leen doon xaar andi woon nañ plan bi jox suñ bi mu dénk ñu beneen bi ci des dañ koy denc ngir maçon bi bu soobee yàlla yéen ñi nga xam ne kilifa yéeg mbooloo mi sëriñ si taalibe yi lu ci waay bëgg a leerlu bu lii weesoo bu subaa bala ñoo commencé danañ ko tàllal mu leer ñu ngi jox suñu bopp ñëpp di jox suñu xel ñëpp lépp lu dul rafetlu ak leeral ñu def ko bu dee plan yi ak wàllu devis bi bu soobee yàlla danañ ko gën a yaatal nun donga yi yaatal ko ci ñi ñu koy àndal liggéey bi fii ndax niñ ko jiite woon ci yii ci njëkk rek lenn luñ ci def lu ne kenn ku ne danañ la see ñëw wan la plan bi wan la xalaat yi loolu ñu ci jubbanti ndax yëfi kilifa la yëfi mbooloo la yëfi njaboot gi la danañ la ko jox nga leeral nu bu baax a baax luñ ci war a wekk ko luñ ci war a yokk ko ba mel ni ko sëriñ bi bëggee ak ni ko mbooloo mi bëggee. sëriñ bi njaboot si ñaar gi nga xam ne maa nekk seen bopp ñoo tàmbali 100 000 francs. waaw bisimilah. teel am teel. yéexal moom sëñ Modou Abdoulaye bii am na moom ak balaan mii yéen ñoom di daal di léegi nag jox nañ ko kay ku yor poti ciment bi. xaaral sëñ Khalifa nee na lii 210 000 la moom njabootu si Assane gi ñoo ko jaayantee waatal si jox na seera balaa sëriñ bi ñaan dañuy tegi première pierre ba ca Touba ko man bëgg mu ne dañuy tegi première pierre ba sëriñ bi nee na joxe na ndigal képp ku ko man àndal ak sëñ Khalifa joxe na ndigal ñu teg première pierre ba ca Daaru Minam